asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bi ñu sante yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam noo ngi sant Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul di fàttali ko ak ay yeesal sunu jaayante jëmee ci moom te di ko ñaanal suñu borom dollil ñu ay martabaake daraja te taas ñu ci barkeem Cheikh Saalihul Mbàkke ak mboolem ñi mu bokkal Cheikhul Xaadim ak ummatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yëpp. comme kàddu gi bu jógee ci ñun day dem ci jëwriñ ji nga xam ne moo jiite dongay tarbiya yëpp ngir mu def ab njàngat ci liggéey bi def ci ay seede yu mat sëkk moom mi nga xam ne moo jiite mbooloo mépp. man sama kàddu dama koy yëkkati ci nun ndaw yi nga xam ne yéen ñi yëkkati seeni kàddu yëpp yéenay suñuy jëwriñ muy nun dong yi nga xam ne ñoo nekk ci seen suuf ngeen nekk suñ membre de bureau jiite ñu ci kanam di nu woo di nu soññ di ñu yëgal di nu laaj di ñu womat di ñu jëmewaat ci li nga xam ne moo ñuy jariñ tey di ñu jariñ ëllëg di sàmm suñ dunduk àdduna di ñoŋal suñu yóbbulub yowmal xiyam suñ diggante ak Serigne Touba te Serigne Saliou mat ci sëkk seede ci noonu nun ndawi donga yooyu nga xam ne Serigne bi danoo boole woon ak yéen ñi nga xam ne yéen a jot a yëkkati seeni kàddu li ko dalee ci sëñ Abdou Ndiaye nga xam ne jëwriñ la woon ci daara ji sëñ Moustapha moom sëñ Mat Diagne ba ci sëñ Saliou Sall mi nga xam ne mi ngi bëgg a yëkkati kàddu ak sëñ Fallou Faye mi nga xam ne ci jëwriñ yi mag yooyu la bokkoon te teew ci jotaay bi ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñi ngi wër jotaay bi ñëpp waaye buñ ci junjee ñooñu rek fu waay di toll tey dégg suñu kàddu da nga xam liñ jubloo wax mooy jëwriñ yooyu ñu junj Serigne Saliou ci boppam moo leen tànnaloon boppam ci ndigalal jëwriñi daara yu mag ya nga xam ne ñoo jiite woon daara ya ñu doonoon fukki jëwriñ ak ñaar daa jiite mbooloo mi nga xam ne tey ñooy tuut tànk yi nga xam ne ñooy niru ay mukallaf tey ci seen kanam ñun ñi daa wax bëgguk sëriñ bi ni mu ko bëggee ci liggéeyub daara ji mooy ci wàlluk njàng mi ci wàlluk tarbiya gi ci wàlluk tool yi ci wàlluk yar bi ba ci wàlluk defaru gi nga xam ne moom lañ génnaale ci biir daara ji ba duggaaleeg moom ci jamono bëgg cee sàkku àdduna joo xam ne dana jag te diggu doomu te du ëpp ba di ñu lor bëgg cee fàggu it yóbbalu yowmal xiyam boo xam ne dana gën a seede sunub liggéey ak sunub jaayante ci Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom la ñu Sëriñ Saliou booleel. loolu nag dañ ciy sant yàlla bu baax ndax jëwriñ yooyu nga xam ne Sëriñ Saliou moo nu booleel woon ak ñoom booleel ñoom boppam ba fii ñuy wax ak yéen tàggu ñoom ci boole googee ñu Sëriñ Saliou boole woon ak ñoom bi nu sëriñ bi yiwee te yiwe noonu ak ñoom it danoo wëyal boole gën Sëriñ Saliou boole woon ak ñoom àndaat ak ñoom ci biir jamono di liggéey di leen déglu te xam ne duñ ñu wax lenn lu wuuteeg li Sëriñ Saliou bëggaloon boppam ba tax mu boole ñoom ñoom boobaak léegi nag lan ñu doon digal ca daara ja di ñu ci woo di ñu ci soññu ba léegi ci jiirum ñu dugg ci jamono di ci yaatal liggéey bi Sëriñ Saliou doon liggéeyal yàlla ci noonu gis nañ ne amul lu ci soppeeku amul lu ci sensé daa gën a yaatu gën a jotal kay ba gën a socc ci suñu waajur yi nga xam ne ca lañ bàyyi ko woon àndoon ak ñoom doon déglu bëggu Sëriñ Saliou ak ndigalam li nga xam ne mooy jariñu àddina ak àlaxira loolu nag li ciy seede mooy ñenn ci kilifa yi nga xam ne ñoom lañ bàyyi ko woon bi ñëwee ci ñoom bañ xeeñtu suñuy jëmm yëg nañ ne lañ yebaloon ñu dem ca moo gën lu dul moom bañ ko yëgee it dañoo wëlbati ko waat lu ca waay di tuut fa nga bawoo woon ña ca say kilifa ñala ca mag ak ña nga ca mag ak ñala ca mat kilifteef ci anam yëpp wëlbati ko waat nañ jiital la di la déglu ci xel ak xalaat doy loola bu baax te loola mooy seede ngërëmal Sëriñ Tuubaa ci ab taalibe bi bu ko doon sàkku ci sëriñam loola nag donga yëpp la waaye li ci gën a yéeme mooy way jur yi nga xam ne mooy suñu mbokk soxna yi nga xam ne yéen a ngi jàkkaarloog ñoom xëy na ci image bi waaye yéen a ngi jàkkaarloog ñoom du ñàkk ngeen dégg ci kàddu yi ñenn ci ñoom lu mel ni soxna si jiite soxna yi nga xam ne loolu it tegtal la ci ne sëriñ bi li mu jublu woon ci liggéey bi lépp seede si ñu ngi koy gis fii ci jamono bi te demaguñ ëllëg yomal xiyaam gi nga xam ne mooy dëgg-dëgg waajtaay wa ndax mboolem lu fi jag ci jamono teñ di la tudd di la yéem di la sukkal ak di la raamal ak di la damoo ak di la daboo ak di yitte woo mbégte ak bànneex ak siyaar ak barke ci yow bu dee ab rijaal la bu mën a doon wala muy doomi soxna bu mën a doon ak daraja ji lu mu kawe kawe
soxna yu tedd yi rek ñoo leen jaboote moo tax ñoom muccuñ ci liggéey bi nga xam ne Sëriñ Saaliw da ciy feddale jaayante gi mu jaayante Sëriñ Tuubaa ci ak njureelam ci ak taalibe tànn ñenn def loola ci ñoom suuxat leen ci nàmpatal leen ci yar leen ci bañ màgg ca ba amatuñu ak gis-gis wala ak bëgg wala genn jublu gudul fas yéenee sax dàkk ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa loola bu ñu ci indee seede ci kenn rek bu ko ñëpp déggee kenn kooku buñ xoolee jëmmam vérifié ko ci mboolem jeneen jëmm joo seet rek loola ngay fekk ci moom day mel ne baas buñ monté ay lamp pile boo ci tojoon doo ca fekk lu dul duyu ba ak lumière ba koy leeral te lu tuuti la doon ca biir kon la muy leeral la ëpp waaye lay leeral la muy leeral dana tuut ci jëmm waaye la muy leeral boo ci sukkandikoo xam ne kon leer gi am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem liñ ci indi ci junj rek ci loo xam ne nit ku ne mën na caa teg bët mooy jëwriñ ji nga xam ne moo jiite liggéey bi te yore kàddu mboolem dongay tarbiya yi muy Sëriñ Abdou Ndiaye may seede ne kenn ku ne ci noonu mën naa natt bépp donga tarbiya bu ñu bokkal Sëriñ Saaliw ci jëmmam ci ne depuis mu wàccee ci daara ji ak léegi su fekkoon ne daa yittewoo waajal boppam li des ci ak dundam comme ni Sëriñ Modou Diagne junj léegi dama bëgg rek ñu def ci foofu ab taxaw seetlu li mu junj sànq ci mag ñi bay leeral ne fàggu ci Sëriñ Saaliw cër boo xam ne jàpp nga ne doy na ba tax nga ne tey giñ ba duutoo jëflanteeg Sëriñ Cheikh wala mboolem ñi Sëriñ Cheikh bokkal Sëriñ Saaliw loolu day bu dee am xel la it man jàpp naa ne xel mu gàtt la bu dee xam-xam la it du buy jur njariñ ndax bu fekkoon ne loolu mooy fàggu ci ànd ak borom cër bu doy mu fàggul lépp cër mooy tax naago ba daago Sëriñ Saaliw du daj lim daj ci dunduk jamonoom ba bi muy génn àdduna mu doon betteel ci mboolem julliti yàlla yi ndax koo xam ne sa waajur wu góor di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñëpp seede nañ ne lu jiitu Sëriñ Saaliw di ñëw jamono moom liggéeyal na ko liggéey bu toll ne Cheikh Saaliw Mbacke doon xut boobu jamono mën a atte àddina mën a atte alaxira ba sama borom nangul ko moo tax biñ ko déeyaalee ne ko gan gi jamono gane na jamono rek Sëriñ Tuubaa jël loxoom bu tedd ba daal di bind as-saaliha Cheikh Mouhamadou Lamine Diop daal di koy mottalil waya def ab xaalana bi fadlihi saaliha baaxilana jaade bihi saaliha nga xam ne lam ca ñaan rek mooy saalihu mi yàlla na nekk jantub jamono boo xam ne day leeral mboolem lu lëndëm ci diine l'islam saa bu l'islam demee ba xar kanamam ñagas ba mu sëngéem di jooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di jooy sahaba ya di jooy Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul su boobaa Cheikh Saaliw Mbacke mën a am ndoxum sam-sam mu sell moo xam ne dana ko mën a sëlëme xar kanamu l'islam yëkkati ko sang ko solal koy yére taxawal ko ba ñëpp mën a jariñoo diine l'islam loola la Sëriñ Saaliw doon jariñ ci jamono loola nag génn jëmmam joojee moo ci taxaw seede ci taxaw ci matuwaay bu mat sëkk ba nga xam ne kenn fekku ko ci julliti yàlla yëkk mboolem ñu bokkal Sëriñ Tuubaa ñëpp taxaw seede ne Sëriñ Saaliw moomu kat mooy Sëriñ Tuubaa mu njëkk ma dellusiwaat doon yonente yàlla Saaliw ci ak mujj Cheikh Saaliw moomee nag njaboot gii ngeen gis ñu toog ci jotaay bi doon def liggéey bii doon feddaliwaat seenub liggéey seen i jaayante ci seen rakk ak seen mag ak seen nijaay ak seen baay yi nga xam ne ñoom la àndaloon daara ji ñu doon feddaliwaat liggéey bi nga xam ne sunu masaa fekk ci biir daara ji nun daan yéeg ne fekk noonu fa te kenn daawu ci rax sëriñ bi muy sunu yéere muy sunuy dàll muy sunuy saabu muy li ñuy lekk muy sunu café muy sunu wér-gu-yaram muy sunu jàmm muy sunu xel mu dal muy li ñuy nàmpataloo ci Sëriñ Tuubaa tamit xam kan mooy Sëriñ Tuubaa ba mën a liggéey lu ñu jariñ ci moom kenn mosuñu cee rax sunu digganteeg Cheikh Saaliw Mbacke biñ xamee loolu nag ba xam ne bëgguk sëriñ baa ngi ci te xam nañ lim ko jaraloon moo waral biñ wi dellu siwaatee ci jamono nag lambatuwuñ lenn lu dul xam ne lii ginnaaw bëgguk sëriñ bi la te bëgguk sëriñ bi mooy jariñ ab taalibe ñu wëlbati ko waat nag jaayante waat ci suñu dund fas yéene cee saxal sunub liggéey ba lépp lu nu yàlla sédd ci teraangay àddina nun gëm nañ ne la ciy sunub cër rek ñu dellawaat ci njukkal Cheikh Saaliw Mbacke jëmewaat ko ci tuut tànkam yi nga xam ne ña nga ca daara ja te jubluwu ci lu dul ku ca génn rek mat jëwrin mat imaam ca barab ba nga nekk kon loolu sëñ Abdou sëñ Moustapha sëñ Saaliw Sall ak jëwriñ yi ngeen toogal ci jotaay bi yëpp doy nañ ci exemple kon nag loolu ñoo ngi ciy soññi suñu bopp di ci soññi képp koo xam ne ab taalibe tarbiya nga wala ngay ab donga boo xam ne dongab yar nga jëlale naa nag sëriñ Saaliw yar la mbaa mu yor la mbaa mu yilif la mbaa mu boole la kala yar mbaa la nga yor te di ko ci tudd mu wóor la ne ci moom nga ko jële foo ko mën a yore ak foo mën a nekk di ca dund di ca jariñu di ca jariñe moomatoo ca sa bopp yilifatoo ca sa bopp lépp Sëriñ Saaliw boolewaat na ko takkaloo na ko muy wenn say ñu àndandoo ko ci bennoo ci rafetal ci nosu jaayantewaat ko lépp ne ko bëcc ci kanam Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Saaliw di ci déglu kilifteefam ak bëggam ak jubloom ak ndigalam ak mboolem rakkam yi bokkal Sëriñ Saaliw di góor di jigéen di mag di ndaw wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Rumna